aywa gerte caa baa ngi nii bu ñu xool lekk bu ñu xool léwul aywa gerte ngaa ngi nii ñeent dama dese damay ñibbi aywa gerte. Du guetté. Ça là, je sais c'est depuis. Gerte. Ça va, monsieur? Ça va bien. Je veux du guetté. Gerte. daa mel ni kii ñàkk la de mooy yërëm ñàkk ak tubaab. kii du ma leen yërëm. dara ñii laa dul yërëm nga ma àdduna. Ça là, c'est combien? Ça c'est 1000 francs. 1000 francs, c'est trop cher. C'est trop cher. Le Cameroun, le transport, le kërin, le boyel, le sable, tout ça. ñii du ma leen mooy dara laa la wax du ma leen ko mooy. Calme-toi, faut te calmer. Je veux ça la peau là, c'est combien? Là c'est 2000 francs. Mais vous savez ça là, c'est trop cher. Mais tout ce petit là, c'est 2000. Le boxoñ, le ëpp, tout ça. Mais la vie de Dakar, c'est trop cher. Dakar dara yomb fi yéen bu ngeen fi ñëwee lu ma leen yéene sax xamoo leen ko fii dara yomb fi. C'est bon. Je vais prendre. kii du sama waa ji doomu xaram maa ngi nii xar ma lañ dente ka am léegi mais yow mënoo gëm yàlla gerte caaf bi 100 francs laay jaar yaa ngi dégg 100 francs kase yow bayil sa dormato yi yaa ngi dégg yaa ma sonal yow xaw ma pël nga xaw ma naan nga xaw ma tubaab nga waaye sonal nga waaye sarab lii waaye yow soppil sa juuko ji boo bëggee lu baax Voilà, tu m'as nagué. Imbécile, donne-moi ça. Je prends tout. tubaab bi yàq Imbécile.